bismillah mbokk yi safo général multimédia ñoo ngi leen di nuyu di leen di ziyaare fas yéene nag ànd ak yéen comme niñ ko daan defee ci xibaar yi ci coronavirus. D'après communiqué numéro 42 dimanche 12 avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale nag mu ngi joxe résultat des examens virologiques lu tollool nag 104 tests réalisés doo ñoo ci positif benn cas bu nga xamante ni ci kenn xamul fu mu jëlee bii mbir beneen cas bu nga xamante ni ci mu ngi jëlee bi jàngoroon ndax lan dañ ko wàll 19 patients yu nga xamante ni ci après biñ leen contrôlé négatif ñu ngi leen a déclaré guéri. bi mbir mi nag commencé ba léegi lu toll 280 cas lañ jot a déclaré positif 171 yu nga xamante ni si ñu ngi leen a déclaré guéri de décédés ont évacué et 106 sous traitement ministère de la santé et de l'action sociale nag comme ni mu ko daan defee ma ngi ñaax population bi ngir ñu aar seen bopp ak seen am di jàmm fas yéene nag jox kàddu gi kooku di Abdou Khader Diokhane responsable du PDS moom nag moo nar a aborder aspect économique bi nga xamante ni si moo suuxal entreprise yi. asalaamaaleykum mes frères et sœurs maa ngi leen di nuyu toute la communauté sénégalaise bi nekk au niveau de l'Italie mais surtout un peu partout dans le monde man la Abdou Khader Diokhane responsable politique du Parti démocratique sénégalais nekk fii ci Italie en même temps nekk aussi un acteur social di œuvrer aussi pour le bien de la communauté dans les associations maa ngi leen di nuyu bu baax. di leen ziar di teewlu di rafetlu seen liggéey encore une fois. Dans le domaine économique aussi surtout dinañu toucher d'une manière considérable parce que n'oublions pas que ñun on n'est pas un pays producteur sur beaucoup de choses dañuy subir maanaam on est des importateurs te tey li gën a metti mooy suñu classe moyenne petite et moyenne entreprise bi nekk Sénégal la majeure partie n'ont pas de subvention ni des banques ni de l'État dañuy démerder ak seen moyens yi d'abord ay cotisation la ñu am wala épargne donc gis nga ñooñu économiquement si l'activité dafa am arrêt dina leen toucher dans le sens où tey d'abord ce qu'ils ont produit de peu ils n'arrivent pas à le vendre et s'ils n'arrivent pas à vendre ils vont manger leurs économies s'ils mangent les économies actuellement demain fa la ñuy trouver des fonds d'investissement qui vont leur permettre pour ñu mën a jógaat ba mën a nekk dans des compétitions économiques kooku muy beneen bi mooy aussi l'État tey sur le waroon na mën a xam parce que mbir boo koy gérer il faut d'abord doo ko gérer rek avec la force de l'autorité il faut le gérer avec les techniciens parce que tey jii au-delà du système sanitaire que ñu war a woo borom xam-xam yi nga xamante ñoo nekk ci domaine de la santé c'est bien mais aussi il fallait qu'on discute avec les économistes ñi xam dañuy projeter pour l'avenir économique d'un pays parce que aussi qui parle d'une situation de crise ou de guerre n'importe quoi mais aussi il y a l'après-situation qui doit exister et dans cette après-situation pour éviter la pandémie de la famine dans un pays il faut l'aspect économique et cet aspect économique est tellement important de telle sorte qu'il fallait y convier des économistes pour projeter comment aider ces entreprises ba nga xamante ni tey certaines décisions yu état bi war a jël du drastique si ñoom d'une manière économique ba nga xamante ni tey bu ñu génnee si situation bi ñu nekk ni dinañ mën a investir encore une fois pour pouvoir relever le système économique parce que n'oublions pas tey jii je prends seulement benn donnée mooy la diaspora qui est partie presque à 30-40% sur le PIB sénégalais tey jii dans l'année sur l'économie on est presque à 30% de chiffre te loolu boo xoolee chuté na si presque un mois que le système bi nga xamante ni tey jii mooy système de crise bi am na chuté na kon déjà foofu il y a une perte au niveau de l'État beneen bi aussi mooy dans le domaine économique les importations ont chuté la douane qui devait di bokkoon si nga xamante ni moom mooy remplir les caisses de l'État tey jii boo demee sur ce chiffre d'affaires chuté na si weer bi te dina gën a chuté parce que aussi avant que l'économie di reprendre au niveau de l'Europe au niveau de l'Amérique aussi au Sénégal il faut au minimum 2 à 3 mois donc ça veut dire que pour le premier trimestre de l'année ou deuxième trimestre de l'année bi mooy le semestre bi c'est-à-dire l'économie dina chuter d'une manière considérable dans les caisses de l'État loolu yëpp tey mu wane ne tey jii on a mal géré le système économique de cette crise te tey jii moo ñu nar a yóbbu ci un problème boo xamante ni ce sera très difficile à dire mooy comment gérer les familles vu que aussi 90% ou 80% des familles au niveau du Sénégal n'ont pas des revenus mensuels pour vivre donc c'est une situation vraiment à gérer. Pour finir toujours dans l'aspect et le projet économique aussi pour ñu mën a gën a dimbali suñu entreprise il faut des mesures d'accompagnement rapide et yoo xamante ni day am substance yoo xam dañu war a mën a soutenir les entreprises nga xamante ni tey à longue durée
parce que aussi n'oublions pas que les petites et moyennes entreprises tey su fekkee ne aussi da nga leen dimbali te alléger un peu les fonds d'investissement surtout les taxes comment na lañ ci mën a génnee dans le sens où parce que dañu nekk en compétitivité pour pouvoir vendre d'abord ce qu'ils produisent ba mën a am ay revenus ba mën a fay banques yi wala fay l'État wala boog taxes yi ñu waroon fay ñu yombalal leen ko je pense que dans ces situations c'est ça que l'État doit faire pour pouvoir aider nos petites et moyennes entreprises parce que n'oublions pas ñi nga xam ne c'est des gros et puis li gën a ñaaw et puis si décision yi nga xamante ni état bi jël na ko aussi et j'en déplore vraiment mooy d'abord ce fonds force Covid bu mu ubbi ne entreprise bu ci mën a dimbali état bi mais xool leen par exemple cette décision des entreprises qui donnent 20 millions 30 50 millions ñu ne leen tey jii demain vous pouvez faire ça mën ngeen ko déduire si encore bu ngeen def des déclarations fiscales loolu c'est pas aider l'État c'est pas aider les Sénégalais c'est pas aider les entreprises yu ndaw yi parce que tey jii bu ñuy aider notre pays pour mu génn si benn situation les grosses entreprises mën nañu def des fonds yoo xamante ni ce sont des fonds perdus mais warul nekkaat des fonds yoo xamante ni dañ koy mën a jëlaat si keesu nguur gi encore kon à la fois day nekk 2 poids 2 mesures pour les grosses entreprises et toujours les petites et moyennes entreprises dañuy payer les pots cassés et ce qui n'est pas normal moo tax je pense que il faut que ñu revoir encore cette politique économique comment aider les entreprises d'abord ça a été toujours un problème mais durant cette crise et bu ñu ci génnee aussi comment les accompagner ba nga xamante ne dinañ gën a nekk des entreprises compétitives des entreprises qui vont faire de la production et des entreprises qui ne sont pas du ñu am au moins corde boo xam ne dañuy ni serrer au moins la ceinture pour ñu mën a bañ a taxaw ne dañu war a fay tey bor sàngam parce que tey jii vente bi demewul noonu wala tey jii production bi demewul noonu kon donc je pense que il faut que ñu revoir l'aspect économique vraiment parce que aussi le Sénégal en a besoin parce que suñu réew moo ni toll suñu réew moo ni nekk réew moo xamante ni tey jii si aide bu ñu war a mun def aux petites et moyennes entreprises yooyu tax ñu mën ci génn ndax n'oublions pas ñoom ñoo yor tey jii le secteur vital de l'économie sénégalaise mais pas les grosses entreprises. kooku nag di Binta Gueye di liggéey ci milieu hospitalier mu ngi ñuy wax naan mbir mi nekk na mbir mu doy waar ndaxte itam daf leen a bett ba tax na moom mu ngi ñuy wax xalaatam ak nu mu ko gisee. waa ma wax sama quelques xalaat rek ci feebar bi comme milieu hôpital laay liggéeyee nu nga ma ko laajee feebar bi daal ñun mën naa ne daf ñu bett. parce que sóoraale wuñu woon que ne dina ñëw ba dina agsi sax suñu hôpital parce que ñun clinique lañ nekk c'est privé autour leneen lañuy def lu bokkul ak certes am nañ réparto médecine mais ñun ci opération lañuy gën a def opération genou wala tànk daal ci yooyu lañuy gën a dox. donc ñun sóoraale wu ñoon sax que ne feebar bi dinañ dem ba ubbi département spécial pour Covid-19 moo tax mën naa ne affaire bi ñun la gën a laal ñun ñi fay liggéeyee ndax ñun sóoraale wu ñu woon ay dispositifs maanaam yi ngay sol pour feebar bañ la wàll nga bañ ko jël n'empêche yow yaa ngi ci biir hôpital bi. loolu daal moo nekkoon suñu problème majeur bu ñu am parce que dañ ko yeex a am nekkate ñun am nañ ay malades yu nekk ci biir hôpital bi yoo xamante ni opération moo leen yëkkati woon te am nañ fa feebar bi ci bi dañuy jékki-jékki comme ni ko sama mbokk Aminta waxee ñu am signe yi Covid-19 bi ñu am signe Covid-19 bi ñu yóbbu leen pronto soccorso ñu wax nañu carrément ay signe Covid-19 lañ te moom lañ am sax te dafa avancé woon ba malheureusement sax ñooñu jot nañ ci ñàkk seen bakkan te ay jeunes lañu woon dañu ñëwoon spécialement pour opérer seen tànk léegi nag au fur et à mesure muy dem yeneen réparto yi tamit di ko am ñu am malade yoo xamante ni leneen moo leen fa indi woon soit opération wala soit ñoo xamante ni dañu amoon problème mu dox ñëw di def réhabilitation ñoom loolu moo leen fa indi woon mais au fur et à mesure ñu jël fa feebar bi ci biir hôpital bi dañ ko jëlee parce que ñoom mi ñuy ñëw ci hôpital bi opération moo leen yëkkati woon wala problème déambulation loolu moo leen yëkkati woon donc ñu nekkoon ni ñu ubbi direction ba ñu décidé que nañu ubbi réparto spécial pour jàppale hôpital bu mag bi nga xamante ni feesoon na muy Papa Giovanni ñu jàppale leen ñoom tamit comme fees nañu ñu leen di jëlal seen ay malade noonu lañ def ba di tijji changer sunu méthode de travail yépp tijji spécial réparto Covid-19 def ko lépp médecine
léegi si loolu lañu nekkoon mais problème bi mooy ñun ñi fay liggéeyee tampon yi rek mooy suñu problème parce que déjà ñoom bu ñu gisoon que malade yi jot nañu am feebar bi dañu njëkkoon a xalaat seen ay médecin seen infirmier seen ay os yi nekk ci biir hôpital bi mais non boo feebarul boo feebaree wala nga am signe yi nga dem toog sa kër lan lay wax nga def quarantaine soo defee quarantaine ba ñëw nga reprendre sa travail comme si dara amul moo tax sama collègue yu bari am nañ ko te ñoom tamit sonn nañ ci trop wax dëgg fa yàlla mais après bi nag loolu si bi ñu gisee loolu nag que ne collègue yi ñi ngi feebar ñi ngi toog seen kër te affaire bi mi ngi leen di sonal ci leen décider que ne soo toogee sa kër ba pare ñu defaral la tampon bi am ñoo xam ne dañuy continuer def tampon bi nekk négatif am ñoo xamante ne seen tampon day continuer nekk négatif positif ñu bàyyi leen waat seen kër léegi nag loolu moom mooy indi manque personnel bi ci biir hôpital bi loolu mooy wane ne yow liggéey bi day bari malade yi ñu ngi continuer di ñëw ñoom ñu ngi sonn yow yaa ngi leen di war a assister day doubler sa travail daal day waral yow soo xësee ba dugg ba sol yére yi rek dootoo mën a toog dootoo mën a def dara daal dangay daw rek ba heure bu ngay wàcc loolu daf lay jàpp en plus tamit ni ngay gisee malade yi ñuy souffrir di souffrir da ngay gis koo xamante ni yow da doon problème mu dox dong la amoon di dox di jéemal di doxal boppam nga xëy gis ko ay machine wër ko machine bu dul machine yooyu du nooyi te machine yooyu mën nañ la ko takkal muñ la ko takkalee mu def ci yow 1 semaine 2 semaines day dem ba yow dootul jariñ dara da ngay toog di xaar yàlla ñëw loolu xam nga metti na ngay gis kooku daan ko gis ngay wax ak moom ngeen ni kaf di ree ci biir hôpital bi yooyu noonu pour tiraar ko su moralam affaire yooyu noonu nga jékki-jékki gis ko mu tëdd loolu mën na la traumatiser su nekkee yow amoo benn dëgërluwaay tuuti bi mën na la traumatiser ak affaire bi nu mu ñëwee tig rek changer lépp ci biir hôpital bi loolu tamit traumatise la bu mu def ci ñun ñi nga xamante ni dañ fay liggéey ndax lépp changer ci biir hôpital bi lépp tristesse totale moo fay am ndax yow doo mën a nekk di kaf ak sa collègue di ree ndax yaa ngi gis malade yi di tëdd di am souffrance bu ñuy am parce que ñun habitué wuñu woon gis loolu parce que ñun comme ni ma la ko waxee réhabilitation la ñu nekk maanaam ku ñëw premier jour yi nga am souffrance daal ndax fi ñu la opéré dina metti mais au fur et à mesure ngay def sa réhabilitation dina tane nga jékki-jékki gis changement total nga mel ne yow fi ngay liggéeyee ñëpp phase terminale la ñu nekk ñi ci nekkul phase terminale bariwuñu as néew ñi ci tane bay demaat seen kër ñoom sax duñ ko gëmee dañ lay ñaanal di lay ñaanal ba nga xamante ni yow danga naan des fois boo ragalee nga ne duma dem parce que damay ragal wàllu ko sama bopp jël ko man boog sama bopp lay wax su ma xalaatee malaat yi tëdd foofu rek ak nu mu méttee noonu bu ñëpp toogee seen kër ñoom duñu am ku leen assister lu dul médecin yi te médecin yi tamit cas yi mu ngi leen di dal tamit ñoom tamit boo xoolee ci journal bi rek plus de 80 médecins décédé nañ ci xam nga loolu métti na tamit man daal loolu laa amoon lu ma ci wax affaire bi daal di ñaan yàlla mu gaaw jeex ak jàmm ak salaam ba ñu tourner à la normalité loolu rek la ñuy ñaan. Mohamed Sir mi nga xamante ni si ñoo ko gën a ràññee ci milieu cinéma bi moom nag mu ngi ñuy wax xalaatam ak nu mu gisee bi mbir di Covid-19. salaam gars yi tey dama bëggoon wax ci feebar bi di coronavirus ñu gën ko xam ci Covid-19 muy maladie boo xam ne que pratiquement laal na àdduna bi yëpp muy pandémie man je dirais que c'est une maladie communautaire boo xam ne que avant toute chose ñun nit yi ñoo ko mën a fajal suñu bopp ci àdduna bi tout d'abord ñu toog suñu biir kër respecter les mesures sanitaires qu'il faut maanaam tout le temps ñuy raxas suñu loxo protéger wu ak masque respecter les distances de sécurité ak consignes yi ñu wax yëpp ñu respecter ko ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp. ci beneen côté tamit je me dis que yàlla moo ñu yar yàlla mooy yaraat àdduna bi wane nekk avant tout moo fi nekk te après tout moo fi nekk. yàlla loxo yi ñaan ko bu baax a baax maladie bi jeex ci àdduna ku nekk toog sa biir kër restate ak casa. ak téléspectateurs yi comme ni ngeen ko daan defee nag di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ak yeneen xibaar avec Général Multimédia.